benn xibaar rek boo xamante ni nii lakk dal nay jëm ca diwaanu Touba Mbacké ñaar ci fan rek ngeen déggoon lakk gu metti gu am ca marché bu Ocass bu Touba di kii noonu rek dal di ñàkk loo xamante ni nii rek dal nay bari lool yenn ci jaaykat yi seen ay place dafa dal di tàkk ba jeex tàkk ñenn ci ñàkk ci seen ay bagage mu dal di jéggi dayoo lool lim boo xamante ni takku na takku ñoom ñoo dal di ñàkk seen ay bagage te yow koy lakk amoon ca diwaanu bu marché Ocass ci ki noonu yemu ca rek ñoom jaaykat yi am lu leen naqari lool jóge ci ki nga xamante ni rek moo yor mairie bu Touba di Abdou Lahad Ka mi nu dénk mairie bu Touba nag moom moo yëkkati ay kàddu ginnaaw bi lekk amee nag ñu doon séentu ngir rek mu dal di masawu waaye te defut loolee moom masawu leen benn yoon waxut leen lu jëm ci boobee lakk lu dul rek ni marché boobee nag foofee lakk ki amoon dañ leen fay jëlee ñi nga xamante ni ñoo fa doon jaayee dañu leen di dal di jëlee foofu dal leen di toxal yóbbu leen feneen loolee nag jaaykat yi nga xamante ne nii ñoo ca ñàkk seeni bagage ak képp kuy jaay foofee ca marché bu Ocass rafetlu woo benn yoon kàddu yooyu Abdou Lahad Ka yëkkati dal di koy teg ci seen kaw muy doon lu metti loo xamante ne nii dal di nañ koy naqarlu ba fa naqarlu dal di